أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi ñu topp ci TV Al Misbah TV ñu ngi leen di ziyaar di leen nuyu di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu defal nu tawfiq ñu ngi nekkoon ci Riyadu Salihin jeexaloon buntu muraqaba tey ñu war a jël buntu at taqwa muy ragal borom bi subhanahu wa taala ragal borom bi subhanahu wa taala muy digle yoo xam ne sunu borom tabaraka wa taala moo ko digal jaam ñi wata borom téere bi mu ubbee buntu taqwa lim ci jëkk jëriñoo mooy ay alquran yi comme ni mu ko baaxoo mu ne sunu borom nee na ci suratu Ali Imran aaya 102 mu ne yaa ayyuha alladina amanu taqullaha xaqa tuqaati ay yéen ñi ne gëm ngeen yàlla ragal leen yàlla dëgg dëgg ragal ko te ragal yàlla mooy di joxe ay digleem ngir yaakaar pay gi ca nekk ak it bàyyi ay tereem ngir ragal mbugal ga muy jur loolu mooy at taqwa sunu borom dellu waxaat ni fattaqullaha mastata'tum ragal leen yàlla seen kéem kàttan loolu moo ñëw woyofal xaqa tuqaati ndax ragal yàlla dëgg dëgg ragal yàlla amaana yegg fa mën naa jafe moo tax sunu borom daal di koy woyofal ne na ngeen ragal yàlla seen kéem kàttan def leen kéem kàttan ci digle yi def kéem kàttan it bàyyi tere yi sunu borom dellu waxaat ni yaa ayyuha alladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida ey yéen ñi ne gëm ngeen yàlla ragal leen yàlla tey wax ju jub wax joo xamante ni ju baax lay doon aaya yi ci ñëw nee na yu bari la sunu borom subhanahu wa taala di wane ni ragal yàlla moom rek mooy solution wu lépp sunu borom nee na wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan képp koo xam ni ragal na yàlla dëgg dëgg ragal yàlla yàlla ubbil ko lépp loo xamante ni njëriñu àdduna la ak njëriñu àllaaxira sunu borom ne wa yarzuquhu min haysu la yaxtasib yàlla wërsëgal ko wërsëg boo xam ni sax amaana foogu ko woon wërsëgu wér wërsëgu dund wërsëgu tawfiq mboolem xeetu wërsëg yi nga xam ni amal na ko njëriñ yàlla dana ko jox ci sababu ragal yàlla gi nga xam ni làmboo na ko sunu borom ne in tattaqullaha yaj'al lakum furqaanan boo leen ragalee yàlla dëgg yàlla defal leen li nga xamante ni ngeen mën a tàqatle dëgg ak neen loo leen di def lu rek yàlla da leen di wërsëgal la ca baax amal leen njëriñ ci seen mbiru àdduna ak àllaaxira yàlla dana leen ko won ngeen nekk ca waaye wa yukaffir ankum sayyi'aatikum yàlla yi dana leen faral seeni bàkkaar wa yaxfir lakum mu jéggal leen wallahu zul fadlil azim yàlla borom ngëneel la gu tedd moom borom bi subhanahu wa taala xadis yi ci ñëw xadis yu bari la Abu Hurayra mooy nettali jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne dañoo wax yonent bi alayhi salatu wasallam ne ko yaa rasulallah man akramu naas kan moo gën a tedd ci nit ñi mu ne atqaakum mu ne leen ki gën a tedd ci nit ñi mooy ki gën a ragal yàlla ci ñoom comme ni ko sunu borom tabaraka wa taala waxee de inna akramakum indallahi atqaakum yàlla nee na ki gën a tedd ci yéen mooy ki gën a ragal yàlla kon ngëneel suñ koy seet foofu la nekk fa qaalu laysa an haada nusaluka mu ne ko ñun de laaj ñu la loolu dañoo bëgg fa yusufu nabiyullah ibn nabiyillah ibn xalilillah mu ne dañoo wax ni yusuf kat doomu yonent la di sët tamit ci yonent di sëtaat ci yonent nekkaat sëtaat it ci ki nga xam ni moom mooy xalilullah ndax xam nga ibrahim moo jur yaqub daal di jur ki nga xamante ni mooy yusuf alayhi salaatu wassalaam Ismaïl la jur maanaam Ibrahim moo jur Ismaïl moo jur Ishaq daal di jur Yaqub daal di jur ki nga xamante ni mooy Yusuf alayhi salaatu wassalaam mu ne leen
loolu kat lañ la laaj yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. fa an Muaz mu ne fa an maadinil arab tasaluuni mu ne leen li ngeen may laaj mooy gànjaru arab yi, waaye xiyaaruhum fil jaahiliya xiyaaruhum fil islam iza faqihu mu ne tànneef ci yéen ci jamono ji ngeen nekkee ceddo ña ca amoon jikko yu baax amoon ci ab dogu ñooñu suñ ñëwee ci lislaam ay tànneef la ñu doon suñ demee ba xam seen diine. kon nag gis nga loolu day wane ni jikko ju baax léeg-léeg nga for ko feneen waaye boo ko indee ci lislaam ci lay gën a baaxati te loolu mooy ragal borom bi subhanahu wa taala. ñaareelu xadis mooy xadisu abi sayd al xudri mu ne inna dunya xulwatun xadira wa inna allaha mustaxlifukum fiha fa yanzuru kayfa taamaluun fattaqu dunya wattaqu nisa fa inna awwala fitnati bani israil kaanat fi nisa. moom yonent sa salaam mu ne àdduna kat dañ koo taaral mu rafet lool boo koy xool rek danga naan àdduna rek a rafet mu ne waaye bu leen fàtte ni yàlla daf leen fi wuutale rek ñii ñëw ñii dem. dee leen xool lan ngeen ciy jëf ndax jëf yi moo ci am solo waaye te ngeen moytu àdduna ngeen moytu jigéen it. mu ne na ngeen xam ni fitna bi jëkk ci waa banu Israël ci jigéen ñi la, jigéen ñi ñoo leen fitnaal. mu ne jigéen ña bañ leen fitnaalee ñu ñàkk ci seen diine walbatiku nag daal di faatu ci loxoy neen. ñetteelu xadis bi yonent bi alayhi salaatu wassalaam bari woon na lu muy tàllal ay loxoom di ñaan borom bi subhanahu wa taala li nga xamante ni mooy ragal yàlla ak yeneen yi niroog moom. doona no allahumma inni as'aluka al huda wat tuqa wal afafa wal ghina. doona wax yow yàlla sunu borom maa ngi lay ñaan njub nga jubal ma, waaye maa ngi lay ñaan ragal yàlla, maa ngi lay ñaan fegu, waaye maa ngi lay ñaan oomal ci sama xol. moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon na ko ñaan. naka noonu ñeenteelu xadis bi Adi ibn Xaatim mooy nettali nee na dégg na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne man xalafa ala yaminin summa raa atqa lillahi minha falyati taqwa. mu ne ku demoon ba waaj ne nangam dinaa ko def wala du ma ko def waaye mu dem ba gis ni ragal yàlla leneen la mu ne su boobaa na dem dabu ji ragal yàlla gi te bàyyi loola nga xam ni moom la dogu woon. xadis juróomeel bi te ci la ñu taxaw moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci xadisu ki nga xam ne mooy abi umama sudai mooy nettali nee na dégg na yonent bi sallallahu alayhi wasallam di xutba ci aj googu nga xam ni mooy ajub tàggatoo bi mu ne ittaqullaha wa sallu xamsakum ragal leen yàlla te ngeen di joxe seen julli juróom wa suumu shahrakum te ngeen di woor seeni weeru koor wa addu zakata amwalikum te ngeen di joxe asaka yi seen alal wa atiu umaraakum ngeen di topp seeni njiit yi nga xamante ne ñoo leen di jiite ci njiitu àdduna tadxulu jannata rabbikum su boobaa ngeen tàbbi dugg ci aljanna yi borom bi subhanahu wa taala. kon mel na ni loolu la waxtu wi maye ñu teg foofu sunu baaraam ba yàlla dajalewaat ñu beneen yoon ci beneen buntu ci jotaayu saxaaba yi di ñaan di sant di gërëm ñi nga xamante ni ñoo nekk ci technique bi Chérif Mbaye ak mboolem ñi nga xamante ni ñoo jàpp ci liggéey bi yàlla nañ sunu borom tabaraka wa taala defal tawfiq wa sallallahu ala nabina muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. ختم القرآن